أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen ndokkeel te it di leen jéggul baax baax ci géej gi ñu géej ànd ak yéen ci vidéo yi nga xamante ni moom lañ jagleel informatique bureautique ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne Baraka SC mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal baax baax ci abonné bi ak ci commenter yi nga xamanteni yenn mbokk yi ñu ngi koy commenter ñoo leen digoon ne alxames bu jot dañuy ànd ak yéen ci vidéo informatique bureautique mu mel ni alxames yu bari jàll na fi ci diggante bi ay mbokk nag soññi nañ ñu lu bari ngir vidéo yi ñu mën cee ànd ak ñoom waaye ñu amoon tuuti jafe-jafe rek ci wàllu technique ak yu mel noonu waaye alhamdulilah rabbil alamin ndax suñu borom tabaaraka taala def na loolu lépp ci ginnaaw di ñaan yi di ñëwaat gën a am tawféex gën a am jàmm mbokk yi tey nag ñu ngi ci suñu 17e leçon ci Microsoft Office waxoon nañ ne Microsoft yëpp dinañ ko gis incha allah kon bu fekkente ni yéen a ngi doog a dab chaîne bi xam nañ ne chaîne bi dinañ ci jàng Microsoft Office Microsoft Excel xam naa fan yii di ñëw sax dinañ tàmbale comme Word bi dem na ba tey jii ñu ngi 17e épisode bi kon kii seetaan vidéo bi bu fekkente ne am épisode yi raw na la mën ngaa duggaat ci chaîne bi pour seetaan épisode yi benn par benn pour gën a comprendre gën a am kii ci li ñuy def Microsoft Excel bi dinañ ci ñëw incha allah xam naa loolu vidéo yi ci vacances yi lay gën a takkarnaase bu soobee yàlla kon ñi nga xamante ni dañuy seetaan vidéo rek te abonné wuñ ci chaîne bi dañ leen di ñaan ngeen abonné bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo abonné ci chaîne bi dañ leen di ñaan tamit kenn ku nekk ci yéen na nga góorgóorlu ba vidéo bi nga fexe ba sa fukki xarit wala fukki mbokk jot ci ñu soññee ci daal bu ko defee loolu ngeen ñu mën a jàppale ndax vidéo yi laaju ñu leen ci benn dërëm liñ bëgg rek mooy naka la ñuy def ba chaîne bi màgg ba mën a jëriñ ñu bëree parce que chaîne bi pour mu màgg ñiy seetaan chaîne bi ci lañ bokk kon maa ngi leen di woo pour ngeen jàpp ci bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni jot ngeen a abonné wu ci chaîne bi wala yéen ñi nga xamante ni abonné gu leen ci chaîne bi waaye yéen a ngi seetaan vidéo yi képp koo xamante ni jàpp nga ne vidéo yi mu ngi lay amal njëriñ rek maa ngi lay ñaan nga wutal ma fukki nit yoo xam ne yow yaa leen di dugal ci chaîne bi ba mu leer na ni fukki nit boobu yaa ko liggéeyal chaîne bi bu ko defee loolu mooy tax chaîne bi mën a màgg njëriñ li mën a yaatu fépp am na yu bari yu ñuy waajal sax ci ñi nga xamante ne ñoo abonné ci chaîne bi parce que Microsoft Excel boobu danañ ci ñëw PowerPoint tamit danañ ci ñëw am na yeneen yoo xamante ni tamit danañ ci ñëw bu ko defee ñi nga xamante ni jot ci lien Telegram bi ba dugg ci ñoom nañ xaar rek parce que incha allah lu ñu gën di dem buñ demee nag ba gis ne soxla na ñuy maye foofu ay logiciel yoo xamante ni boo en temps réel dañ koy jaay waaye ñun ñu fexe ba indil leen ko foofu ngeen mën koo du wàccee dugal ko seeni machine recharger ko ci anam goo xamante ni anam gu jàppati lay doon incha allah yooyu yëpp danañ leen ko defal waaye nag li ñuy sàkku ci yéen rek mooy ngeen dimbali ñu di abonné waaye tamit di partager lien waaye tamit di ko commenter di ko liker vidéo yi loolu mooy tax moom gën a màgg ci YouTube nag benn marché la boo xamante ni ki sa njaay di gën a jar rek mooy ki ñuy gën a likel ak abonné ak di ko commenter kooku la ñuy gën a yëkkati ak njaayam kon yéen ñi tamit yéen ñuy suivre ñu ngi leen di ñaan ngeen may ñu loolu tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bu am solo ci suñu 17e partie ci Microsoft Office loolu mooy lan mooy naka la ñuy defaree tableau de matière arabe di ko wax alfahrash nag incha allah document bi ñuy jëfandikoo sax document fichier arabe la parce que ñi ma interpellé ci ginnaaw yëpp ci ay arabisants lañ yoo xamante ni dañoo defar seen mémoire seen bahs bëggoon koo def ay fahras ak yu mel noonu mu xar leen a jural coono ma gis ne comme dañoo waxoon ak yéen ne leen saa su nekk dañuy fexe xool li ngeen soxla ñu defal leen ci vidéo noonu la ñuy jàngalee ci chaîne bi particulièrement moo tax bu ngeen commenter wax li ngeen soxla rek parce que ñu ngi ci Word kon commentaire booy commenter rek bëgg ko ci Word maam da nga koy bind bu ko defee bu ñu génnee ci Word dem ci Excel foofu tamit commentaire yi li nga soxla ci Excel la ñuy soxla bu ñu demee PowerPoint tamit noonu léegi nag loolu la ñuy sàkku ci mbokk yépp rek ñu defal ñu ko kon ñu ngi ci Microsoft Word képp koo xamante ni am nga loo bëgg mu leer ci Microsoft Word da ñuy bind ci commentaire yi ak yu mel noonu bu dee ñu mënti léegi nag tey dañuy fas yéene ànd ak yéen ci naka la ñuy defaree tableau de matière muy benn
tomb bu am solo boo xamante ni de maam boo ko doon jàng fenn mën naa jafe waaye ñun danañ ko simplal wax li nga xamante ni mooy charte yi léegi tableau de matière mooy lan. tableau de matière wala faxarasa mooy lan mooy bu fekkente ni def nga ko ci anam gi ñu koy defee nii dana tax yow bu fekkente ni unwaan bi da nga koo soppi maanaam titre bi da nga ko génnee ci benn page yóbbu ko ci beneen page boo mise en jour rek da moom tableau de matière boobu mooy faxarasa boobu da koy beesalaat automatiquement wax fan la unwaan boobu nekk loolu moo tax leçon bi tey am njëriñ kon bu leen fàttee like abonné bu fekkente ni abonné gu leen bu ngeen abonné pare nag ngeen jëlal ñu lien bi partagé ñu ko lu mu gàtt ci ay groupe WhatsApp ak ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy mën a ànd ak ñoom ci kii kon bismillahi rahmaani rahim ñu tàmbale. bii nag benn fichier Microsoft la boo xam ne dama ko waajaloon mu nekk benn texte boo xam ne dama ko jëlee woon ci benn site boo xam ne mu ngi tudd Archive Islam Online archive kii site bu am solo la ci képp koo xamante ni bëgg nga di gëstu ci wàllu diine ji ak yi mel noonu léeg-léeg mu indil la benn chemin boo xam ne boo ci jaaree da nga ci mën a am ndam kon ñu ngi wax ci benn tomb boo xamante ni mu ngi aju ci al-iid inda al-muslimin ahkaamuhu wa adaabuhu léegi nag lii moom lañ bëgg a liggéey tey archive kii bii lañ bëgg a liggéey tey xam nga waxoon nañ ne document boo gis nit ki mooy xool naka la koy organiser ba document bi mën a am cafka gi mu soxla léegi document bi liñ ciy njëkk a def mooy dañuy sélectionner texte bi yëpp fii la ñuy sélectionner texte lii moom gisoon nañ ko ci leçon yi ci ginnaaw bu ko defee fii bu ñu bëggee réel texte bi comme nii pour ñu mën koo gën a gis wala boog ñu ñëw fii rek parce que foo ci ñëw moom benn liggéey bi la nañ jël 16 par exemple bu dee ci alignement bi justification bi ñu mën nañu jël façon justification mooy tax mbind bi mën a tàmbalee cat ba cat léegi ñun lan lañ bëgg liñ bëgg mooy lan mooy faxarasa mooy defal tableau de matière suñu éléments yi léegi dañ jàppee ne bii unwaan la mooy ahkaamul iid adaabul iid léegi kon adaabul iid ak ahkaamul iid maanaam lii bëgg nañ koo yóbbu ci faxarasa bi comme bëgg nañ ko yóbbu ci faxarasa bi dañuy taxdiid unwaan yi gis nga ahkaamul iid a ngi nii dañ koy wàccee entrée mu wàcc xalwiyaatul iid bii tamit dañ koy jàppee comme unwaan gis nañ comme ni may def ni mooy maa ngi defar texte bi maa ngi koy defar léegi lii bu fekkente ni da nga bëgg mu nekk ka unwaan ci faxaras bi danga koy tàqaleeg mbind mii maanaam sinon bu ma jëlee fii benn mbind mi bu ma taxawee fii lu ma fi jël rek day jël mbooleem faqra bi lay jël léegi nag pour loolu bañ a am damay taxaw ci unwaan bi ma bëgg mu def rek comme nii ma bës entrée ma séparer leen fii tamit bës entrée séparer leen comme tey jii yi ma bëgg mu nekk ci faxaras bi dama leen di séparer séparer maam lii ay points yu essentiel la bu fekkente ni bëgg ngaa def li nga xamante ni moom mooy faxaras faaw nga defee ko nii may wax ci anam gu simple daal parce que mën nañ la ko jàngal ci anam goo xam ne mën naa compliqué lool yaatu ay mën noonu waaye bii moom incha allah dana simple bu baax incha allah kon lii misaal la rek bu may joxe léegi kon xam nga fii la ñem mais léegi bëgg nañoo faxarasa mbir mi léegi nag naka laay def xam nga ahkaamul iid ñu ñëw ci aadaabul iid léegi man ci aadaabul iid bii laa bëgg faxaras bi tàmbale ko damay ñëw sélectionner aadaabul iid comme nii ma clic droite damay def clic droite ci aadaabul iid moo defee clic droite damay ñëw fii kon gis ngeen mbokk yi bu ñëwee fii comme aadaabul iid dañu ñëw aadaabul iid bu dee fii lañu jëfandikoo
paragraphe comme nii bu defee bu ñëwee fii la ñuy justifier justification mooy bu fekkee ne boobu niveau 1 lañ ko bëgg a def dañuy def niveau 1 bàyyi ko fa def ok gis ngeen fii boo defee niveau 1 dangay gis ne mu def niveau 1 nga def sélectionné ko kon boobu mu ngi ci biir nga wàccaat léegi xam nga yow yaa ngi woon ci aadaabul iid léegi ahkaamul iid moom it niveau 1 nga ko bëgg a def après niveau 1 yi danaa leen wax li muy jëriñ niveau 1 bi mooy façon faxaras bi gën a oyof ci faxaras yi bi mu ngi ahkaamuhu bi ci njëkk mooy sawmuhu kon kii day ñëw ci niveau 2 day ñëw ci niveau 2 gis nga niveau 1 niveau 2 parce que ahkaamul iid nga yóbbu ko niveau 2 misaal la rek ahkaamul iid nga yóbbu ko niveau 2 yii nag danga koy bàyyi xel waaw nga wàcc unwaan yi nga bëgg mu fekk si la yëpp yooyu ngay def surutu sihati wal wujub waaw nii lañuy def niveau 2 lañ ko yóbbu ñu wàccaat sifatul iid moom it ñu wàccee ko niveau 2 maam tey bu fekkonte ni baxs la xam nga dafa am lu ñu woowee al mabhas yooyu niveau 1 la al matlab nekk niveau 2 al furu' nekk niveau 3 xasaba ni nga programmé sa baxs rek en tout cas unwaan yu mag yi moom ngay def ci kaw gis nga xalawiyaatul iid kooku niveau 1 lay nekk niveau 1 xalawiyaatul iid niveau 1 qiraatu bisalaati bokk niveau 2 lii mooy base bi salaatu xabla xutba niveau 2 niveau 2 wàcc aadaabul iid niveau 1 mooy day dépendre ci unwaan ak unwaan yi nga xamante ni ñoom ñoo wàccee ci moom mooy tafarru ci moom ixtisaalu léegi pour bañ vidéo bi gudd dinaa yem ci yooyu ñu yem ci loolu bu ko defee yii yëpp bu ma ko bëggee dajale fii ci suuf li may def xam nga instant yi sélectionné naa ko léegi man damay fexe wàcc fii ñëw sot page waaw bu ma sotee page léegi fii laa bëgg a def tableau de matière bi pour loolu damay rejoindre partie bi mooy référence bu ko defee fii laay ñëw tableau de matière comme ni ma ñëwee léegi man maay sélectionné yii bu ma ci neex ma sélectionné bu ma sélectionné bi ngeen xool automatiquement indil na ma yi nga xamante ni jot naa ko sélectionné fee yëpp gis nga indil na ma ko mooy aada bi ahkaam yi ak yu mel noonu léegi comme mu ngi gauche ma war koo yóbbu droite naa ko def nii waaw gis nga nii la ñuy defaree li nga xamante ni moom mooy faxaras ci anam goo xamante ni anam gu yomb la gis nga mu ngi ci page 1 page 2 page 3 page 4 5 léegi nag unwaan yi ngeen gis nii saa bu soppeekoo kii bi day faxaras bi tamit day soppeeku kon lii moom mooy li gën a simple bu fekkente ni nag ñi nga xamante ne ñooy def seen kii ci français bëgg nañ ko tamit mën nañ leen ko defal ci anam googu kon lii mooy base bi kon képp koo xamante ni bëgg ngaa defar faxaras ci anam gii rek nga koy defee vidéo bu fekkee ne dafa gaaw ci yow mën nga di ko pause ndànk di ko defaat kon mbokk yi bu fekkente ni lii ñuy def ànd ngeen ci te yéen a ngi ciy jëriñu ñu ngi sàkku ci yéen ngeen tasaare vidéo yi like ko waaye tamit bu fekkee ne abonné gu leen ngeen abonné bu ko defee kenn ku nekk ci yéen fexe ba vidéo bi yegg ci fukki nit
loolu tamit ñu ngi koy ñaan ngeen defal ñu ko rek kon di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf